xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di maître Moussa Diop te akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ci luñ daal di teg loxo kii di Azoura Fall te akub militant wu parti bi di Pastef ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Azoura Fall daal dinañ ko ciy porter plainte ci biir cybercriminalité ci réew mi di Sénégal. coo loolee nu mu demee moom mooy que ne ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak kii di Azoura Fall dañoo daal di wax que ne kii di maître Moussa Diop vidéo bi nga xam ne moom moo daal di sabab ñu daal di jàppalu kookee di Azoura Fall te ci biir vidéo boobee kookee di Azoura Fall di yëkkati ay saaga ndey di ko jëmale ci ancien président de la république bii di président Macky Sall ñoom ne vidéo boobee ku ko daal di jël daal di koy tas ci réseaux sociaux yi du kenn ku dut maître Moussa Diop te ñoom ne li ni mel yoonu réewu Sénégal da koy daal di tere ndax loolee du lenn lu dul collecte illicite de données personnelles ñoom ne kookee di maître Moussa Diop ginnaaw ba muy jël image u Azoura Fall daal di koy fësal ci réseaux sociaux yi te Azoura Fall d'accord ci li ni mel ne loolee yoonu réewu Sénégal maye na ñu daal di ciy toppee te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di porter plainte kookee di maître Moussa Diop ci kanamu yoon ginnaaw ba mu jëlee vidéo Azoura Fall bi daal di koy fësal ci réseaux sociaux yi. donc ci mbir moomee lu mot a jàpp rek moom mooy que ne kookee di maître Moussa Diop ginnaaw bañ tegee loxo client bii di Abdoul Nguer te mu jàppoon que ne kookee di Abdoul Nguer dañ ko daal di jaay doole daal di koy tooñ daal di koy tëj ci réewu Sénégal si la amalee akub live daal di balancer vidéo boobee nga xam ne si la Azoura Fall daal di nekk di saaga ancien président de la république bii di président Macky Sall te kookee di Azoura Fall ginnaaw ba muy amal li ni mel. ci ginnaaw ak ginnaaw la parce que mën na ay 6 mois ci ginnaaw après la kookee di maître Moussa Diop daal di récupérer vidéo boobee daal di koy lancer ci réseaux sociaux yi ba li ni mel daal di sabab ñu daal di mujjee teg loxo kii di Azoura Fall. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.